tay ko mbokk yi ñoom leen di nuyu bu baax baax yeen wa Kaffrine ndaysane dama leen indi lo xamanteni lu doy war la ngeen bay ci xel bu baax baax ak yi nga xamne moy jaaje e frère mo ñew fi ni ci Kaffrine di leen ay xewal yo xamanteni ay xewal yo xamni ñu bari ñoko jatt ko tali bi di koy rombu mu nekk door ci wetu station Olivia bi yor bagage yi doy war deglu leen ma bu baax ndax amna ño xamanteni ño ngi rombu keur yi yo xamnañ leen carolé keur yi nga xamne dañu leen peinture peinture yu doy war te mënu ñu fexé ba xam fa la nekk mais xol leen image bi sama ginnaw te dana dem bu won leen li nga xamanteni mom la jaaji indi dama na leen peinture lim ci yor ken yoruko dama na leen lampe yi nga xamne mom la yor lampe yi dana leen ko détailler fa lampe ngeen comprendre ko ndax tay lima gëna neex ci jaaji xam ngeen lan la lepp lo xamanteni jaay na lako dana la defal garde 6 mois xana leer gaay dama bëgg ngeen bayima xel bu baaxa baax ndax man ma nekk fi di woné gaay tanane yi nga xamanteni ño nekk ci dëkk bi di yoré lu baax jaaje dama ne len fatilo lim ci yor ken yor ko fatilo yo xamanteni dafa melni kilim na ngeen ci bayyi xel bu baax baax kep ko xamanteni nak bëgg ko gis li nga xamanteni mom la lay wax wala ko bëgg lu baax ba top ko ci ay mom len nek fi nga xamanteni jaxarlo a fi nga xamanteni moy keur serigne bi talibi nek a fi nga xamanteni moy sen digante nek ci wuti rond point bi yaakar na ne mbokk yi jaaji camara amna ñu bari ñong koy romb way ñoo ku ko romb romb sa ngeen lampe fi la gëna baxé lampe à air en couleur amna fi dama na len simple amna fi lampe peinture amna fi peinture original peinture AO amna dama na la keur yi ngeen di romb nga xamanteni ñong ngi len di carolé peinture len décoration yi rafet peinture décoration yi fi la nek way sama mbokk menuisier dama na len amna ay papier meul yo xamni original la jaaje camara da ka jaay pontu bu nekul original du ko jaay importé lay jaay na ngeen bayyi xel jaaje camara dana la ni enko mom fi la bujjo enko lu ngeen bëgg surtout nak yeen maçon yi amna brin amna lepp masque original amna fi câble amna fi câble façon bu bëgg rek jaaje et frère amna fi na ngeen ñew dama na la roulant roulant amna yeen li nga xamanteni da ngeen di peinture ak li nga xamanteni tamit mom may ay panneau solaire ndaysan oh jaajo camara ay panneau solaire yu garawa garaw panneau solaire yu originale dama gis ño xamanteni dañ ci jënd xam nga ndaysan xalamu dajul suuf ndax courant bi motewul fuk ñi nga xamne ño nek fele ci cité lendeum ñom mom ñepp fi lañu jënde ba taxna fofu mu nek na cité malaire legi kon lolu baax nak nit ñi xam ta lima neex ci jaajo dama leen dafa ay relance relance yo xamne amna 10 mètres 30 mètres 40 mètres dama ne len télévision écran plat yi mu ngi fi ci jaaje camara bay len xel ki nga xamne jaaje camara dama ne len ndukuma nak liko wor lim ci yor kenn yor ko bay len xel ñi nga xamanteni dañu bëgg MP dafa yor lampe à air lampe yu nga xamanteni lampe décoration bi nga xamne ni ci biir salle bi la nek ndaysan dafa am en couleur ba paré am son ci biir manam bo amé sa carte mémoire wala nga am sa clé soko dugalé ci lampe bu yanj bi lepp lo bëgg ci son ci sa biir salle dotul jaar am ngay oud li nga xamné moy scène musique dem diko tek à digu nanda ki rek mëna fa ci soxla mbokk yi yeen nga xamné da ngeen di am ay gan mbokk yeen nga xamanteni da ngeen di bëgg dund lu leer ci nawet bi na ngeen sét ci ki nga xamné moy jaaje ay frère à képp ku nga xamanteni da nga bëgg lu baax ñewul sét ci ak ki nga xamné ni moy jaaje camara ku bëgg lu baax waxuma la woowuma la ku bëgg lu baax la wax jaaje dong moko am dafa am ay liggéey kat yu nga xamanteni ndaysan oh xalé yu doy war dafa am heure yu nga xamanteni bo ñewé ñi nga koy fekk heure pause di ñooñu dañu dem ñeneen ñew ku ci melni ki gis ngeen ko mo nekk ci lepp li nga xamanteni mo moy a doxal li nga xamno liggéey jaaji bi mais ñeneen nga ci biir ño xamanteni nit ñi min nañ leen dama ne leen ngeen bayyi xel bu baax baax jaaja e frère
dama ne lim yor ci lampe yi rafet amul kenn ko ko am fi nga xamantene moy wetu station Total dama ne fi nga xamne moy wetu rond point ba yakar na xam ngeen ko yeen yi nga xamne ni da ngeen nek diwanu ginaaw roy wala diwanu njoppen wala ngeen nek fi nga xamantene moy syndicat dama len lim yor kenn yor ko ka len xol lolo len acha kon mbokk yi mu ngi nonu merci beaucoup dañu dem indi len bagage dafa am premier am heure am deuxième heure gis ngeen benen équipe bi nga xamanteni mo nek ni jaja et frère waxon na len ko danan yaangi ni 24 heures sur 24 heure bu la neex ñewul muy guddii muy becc ak jaja et frère ñom dañuy jaay ligey rek mo len taxa a jog neena len sénégal lañ fi nekkal dama len kafrin ci benen anam jaja neena kenn amul droit di tej neena mom fu way mëna joggé ñewul mu jaay am dafa am remplaçant comme équipe de football gaay na ngeen baye xal bu baax lima len di wax jaja et frère gaay yaangi ni danani lepp lu nga xamne ni soxla ngeen ko rek neena len xol len li nga xamne moy lampe yi yaakar na ne a bu ngeen demé keur bëli ci na ngi seen lampe yi fofu dama na len képp ko xamne da nga lu bëgg lu baax fo gis lu baax na nga laté foko jëlé fi la joggé fi ci jaaja jaru ngeen koy laté dama na len ngeen ñew fi nga xamantene moy station Olivier ngeen laté jaaja et frère wala bu ngeen djublo touti rek ci wetu rond point bi mo ngi ci wetam nonu ñew len ci jaaja frère yeen yi nga xamne ni seen keur yi day ta li nga xamne moy ndox lepp lu nga xamanteni day safral ci walu wowo ngeen ñew fi ni dama ne len yeen ñi nga xamanteni da ngeen bëgg ay câble yu baax dama ne original len wax rek ko xamne bo jënde do ton jëndaat ñewul fi ci jaaja ay frère dama na ay rullo yu baaxa baax lay jaay la wax lepp lu nga xamne soxla ngeen ko yeen wa famille Jakarta yi tous les taximan set ci len ki nga xamne moy jaaja ay frère defena gis ngeen ko ni mi deme wax deug yalla employé dañu liggey 24 heures sur 24 kon mbokk yi dañu bu ngeen top ñu fini ci jaaja camera ndax yeen da ngeen na bëgg lu baax te ko bëgg lu baax da ngay outil lu baax te ko outil lu baax da nga ñew ci jaaja ay frère mbokk yi jere ngeen jëf kon ñoo la indi lan lolu xana neex ku bëgg lu baax